أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsiru Qur'an tey nag ñu ngi jàng sóoratu yaasin moom sóoratu yaasin nag buñ ko jëlee ca kaw mooy doon fanweeru saar ak juróom benn moom nag mi ngi bokk ci saaru màkka yi dañuy wax ne aayaam yépp màkka la wàcc ba mu des benn aaya moo wàcc madina te mooy aaya bi nga xamee ni moom la ñuy wax wa izaa qiila lahumu anfiqu mooy 45e aaya bi moom nag comme li saaru màkka yi di wax rek moom lay wax te mooy gëm dekk ba ak gëm wisaaroo ga nga xamee ne moom la ñuy wisaaru ëllëg waaye dina wax ci biir qissatu ahlul qaryati booba nga xam ñoom la ñuy tuddee Antakiya dana net li seen qissa ci biir saar wi waaye tamit mu doon aw tegtal akuk burha akuk lay woo xam ni mën nañ cee layee rek kenn borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom mooy borom bi ne fi yëpp moom saar wi nag dafa tàmbalee li ñuy wax ijaasul Qur'an mooy li nga xamee ni yàlla da koy tàmbalee saar yu bari ngir lottal doomu aadama yi ci ñu mën a wax ju mel ne alquranul karim waaye tamit teg ci ay giñ ay waat di dëggal wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak risaala goo xam ni defal nan ko te loolu mooy li nga xamee ni yéefari màkka yi ñu ngi ko doon weddi te sax ci mbewte ak réer ba nga xamee ni weddi nan ko sax weddi gu sax dàkk ndax wax ñoom ñoo ko wax ni ko lasta mursalan moo tax di nga jàng ci biir innaka la minal mursalin insha allah moom saar wi nag ay aayaam mi ngi toll ci juróom-ñett fukk ak ñetti aaya juróom-ñett fukk ak ñett kalima yi mooy baat yi nga xamee ni moom moo nekk ci saar wi mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki baat ak fanweer ak ñett xuruuf yi nga xamee ni moo composé saar wi mooy xaraf yi comme ni mel nga ni yaa siin xaraf yooyu mu ngi toll ci 2,000 ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett loolu mooy ay xarafam mooy xuruuf yi nga xamee ni moom la saar wi làmboo saar wi nag saar bu bari ngëneel la te boroom xam-xam yi wax nañ ci ngëneel yu baree bari waaye danañ ci indi lenn rek ngir mën a tënk balaa temps bi di mat te dañuy wax li tax ñu tuddee ko moom sóoratu yaasin yàlla borom subhaanahu wa taala da ko ubbee sóoratul yaasin moo tax mu ni wa fil iftitaaxi biha isaaratun ila ijaasil qur'aan al karim comme ni ñu ko waxee sànq mooy da ko wax rek ngir bokk ci màgg gi nga xam ne alquran màgg na ko ak lott gi doomu aadama man lott ci wax lu mel ne alquranul karim moom nag ay ngëneelam bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani yaasin yonent bi nee na lépp loo gis am na xol bépp jëm rek am na xol waaye xolub alquran mooy yaasin mu ni nag waddat annaha fi qalbi kulli insaanin min ummati mu ni ngéejoo woon naa bëggoon naa te dañuy wax ngéejoo mooy magi bëgg waddat mooy ngéejoo woon naa def nanga mooy magi bëgg mooy bëgg goo xam ne daa àgg ba ci lool mooy bëgg lool mooy bëggoon naa sama xeetu yépp lu ci waaye sàggan lu mu gàtt na nga mokkal sóoratu yaasin ndax bëggoon naa sama xeetu yépp mokkal ko waaye tamit duñ ci yem bokk na ci ay ngëneelam daal di wax ni kataballahu lahu biha qiraatul qur'ani xasana marat képp koo xam ne jàng na yaasin benn yoon yàlla dana ko bindal
tiyaabay ku jàng alquran di fukki yoon. bokk na ci ay ngëneelam moom sourate Yaasin képp koo xam ne jàng nga ko wala faral na di ko jàng moom sourate Yaasin dana ko ram mu ëllëg yowmal xiyaam waaye danañ jéggal sax ki nga xamee ni yow da nga doon déglu ki koy jàng. nee na loolu nag mooy sourate Yaasin yemun ci nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na dana fegal ki koy jàng mbugalum ëllëg yowmal xiyaam waaye dana ko xëccal njariñul àddina. waaye yëmu ca dana jeñal ki nga xamee ne moo koy jàng lépp loo xam ne ku la soo bépp ñaawteef ak bépp jàngoro rek saar wi dana ko fegal waaye wa tuqdaa lahu kulla xaajatin dana ko fajal tamit bépp aajo. moo tax ñu ne képp koo xam ne jàng na suuratul Yaasin ci suba gi yàlla day yebal ay malaaka ñuy ñëw di ko jox ay yiw ak ay sirru ba keroog ngoon di jot. ni ko noonu tamit ku ko jàng ci guddi gi yàlla day yebal ay malaaka ñu ñëw di la jéggulu saa boroom di la sotti ay yiw ba kere fajar gi di xar. ni ko noonu képp koo xam ne jàng na ko guddi àjjuma moom suuratul Yaasin yàlla dana ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp. waaye bari na ay ngëneel bari na ba yaakaar naa buñ ko toppee moom incha allah son bi yëpp dana ci xaj. waaye képp koo xam ne bëgg nga ci delluwaay rek boo demee ci tafsirul Qur'an yi wax nañ ci wax yu bari bu ko defee lépp loo ci jëlee muy njariñ incha allah boo ko jëfandikoo dana la jëriñoo. kon nag moom saar yi borom subhanahu wa taala da ko ubbee bismillahi rahmaani rahim kem ni mu baax a ubbee mbooleem saar yëpp bismillahi rahmaani rahim ba mu des suratu baraa. mu wax ne bismillahi maa ngi tàmbalee samay kàddu ak samay wax ci turu buur bi arrahmaani buur bi nga xam ne moom mooy aji yërëm ju dajale kap matale kap wala ki nga xam moom mooy aji xéewal yu matale kap ba ci yéefar bi nga xamee ni sax dafa weddi tey mooy wala jullit bi nga xamee ni dafa gëm tey topp ñëpp la yàlla di wërsëgal. waaye nag arrahim yi buur bi nga xamee moom mooy aji yërëm ña ko soob ëllëg yawmal xiyaam te mooy ñi nga xamee ni ñoo doonoon ñi gëm tey topp yàlla na ci yàlla boole. mu ne yaasin nag baat boobu bari na ay wax yu ci borom xam-xam yi wax ndax dañuy wax ni yaasin xuruful muqattaa la fi awaili baadi surati al karima li tanbihi ala ihjaasi al quran al karim. danoo wax ni dafa bokk ci tàmbali maakaayu saar yi nga xamee ni yàlla da koy tàmbalee ngir lottal goo xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci lottal doomu aadama yi ci ñu mën a wax lu mel ne alquranul karim. ñii ni déedéet Ibnu Abbas nee na yaasin li ci yàlla jublu mooy yaa insaanu fi luxatu tayyi am na langue bu naan at tayyi langue boobee nee na yaa Ibnu Abbas nee na li ci yàlla jublu mooy yow doomu aadama bi. waaye nag wax nañ ni yaasin dafa bokk ci turu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mun wa qiila huwa ismun min asmaai nabi sallallahu alayhi wa sallam te loolu li koy tegtale bi dalili qawlihi baadahu ngir waxam ji nga xamee ne moom moo nekk ci kanamam te mooy innaka la min al mursalin. waaw innaka la min al mursalin maanaahu yaa sayid al basar qaalahu abu bakrin il waariq wax na ko mu ni wal quran al hakim qasamun min allahi taala bil qurani. waaw kon yàlla nee na yaasin yow yenent bi wala yaasin yow doomu aadama bi wala yaasin wallahu taala aalam bi muraadihi dalik comme ni koy yenn borom xam-xam yi di firee. wal qur'aan al hakim mu ni maa ngi waat ci alqur'aan ji nga xamee ni aji tedd la. wal qur'aan maa ngi waat ci alqur'aan al hakim ba nga xam ne bu nu xereñe la. alqur'aan al hakim bu nu waxee al hakim liñ ci jublu mooy yàlla mooy ki nga xamee ne moom mooy aji xereñe ci lépp loo xam ne def na ko. mooy allazi laa yalxaquhu taxyirun wala tabdilun wala yactarihi tanaqusun aw butlaanun mooy ki nga xamee ni amul lenn loo xam ni dana ko def ba nu jam ko ci te lépp lu mu def soppiwaat ko ci coobareem la ko def du amul mu sañ-sañu taxaw wax ko lan moo tax nga def ko ak lan nga ci jublu ñun amul sañ-sañ boobu. moo tax mu ni mu ni tanaqusun aw butlaan Qurtubi nee na uhakkima fi nasmihi wa maanihi
mooy falaa yalhaquhu xilal yàlla lépp lu mu def amul dara loo xam ni mën na ci dugg lu ko yàq mooy atte bépp mu atte rek na mu ko atte moo gën te na mu ko tegee moo gën moo tax Abu Saoud nee na mutadamminun lil xikmati aw naatiq bil xikmati min xaysu nasamuhu al mu'jiz al mantawi ala badaa'ihi al xikami nga xam ni kon lépp loo xam ni teg nañu ko ci atte wala mu tudd ko ci atte ñun amul sañ-sañu lu du topp loola waaye amul mënunoo nekk naan bu defoon lii wala boo xool lii wala nangam kon moo tax mu ni wal qur'aan yi maa ngi wàcc alqur'aan bi nga xam ne alxakim bu ne xereñe la ni innaka naka yow yonent bi laminal mursalina maa ngi waat ni yaa ngi bokk ci ñi nga xamee ni dañ leen a yónni te wax naa leen sànq ni laminal mursalina gi li ko waral mooy yéefari màkk yi ci boppam ñoo doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko lasta mursalan mooy yéefari Quraysh yi ñoo ko wax naan ko yow kat lasta mursalan mooy kenn yónniwu la moo tax borom subhaanahu wa taala di ko défendre ne ko maa ngi waat ci yàlla ni yow ku nu yónni nga ndax ñoom dañ ko wax naan ko lasta mursalan ya Muhammad wa ma arsalaka allahu ilayna yàlla yónniwu la ci ñun mu defee loolu nag yàlla borom subhaanahu wa taala daal di waat fa uqassimullah bil qur'aanil aziimil muhakkam anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam min al mursalin nii maa ngi waat ci yàlla maa ngi waat ni muhammad mii mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ni nabi lan mursal lan waaye nag yemu ci mu ne ala siraatin te yaa ngi te sax li gën a yéeme te ala siraatin yaa ngi ci kaw yoon wi nga xam ne mustaqimin aji jub la mooy yoon wi nga xam ne dañuy coow jëm fa yàlla képp ku ko topp doo réer doo sànku moo tax mu ni ay ala tariqin wa nahjin mustaqimin la inxiraafa fiihi wala awajaajin huwa al islaamu diinu rusuli qablaka allazina jaa'u bil imaani wa tawxiidi Qurtubi nee na ala tariqin yoon la woo xam ni amul kenn koo xam di ci dënge fiihi min al huda wa huwa al islaam kama xaala Qattaada wa tankiir li tafxiim wa taadim nga xam ni yàlla da leen di weddi di leen lottal waaye di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka naka yow la min al mursalina maa ngi waat ne yaa ngi bokk ci ñun yónni waaye yëmu ci ala siraatin yaa ngi ci kaw yoon wi nga xamee ni mustaqimin aji jub la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi mooy li nga xamee ni moom moo gën a jub te mooy yoon wi nga xam ne ku ko topp texe te tanzilun mooy lu nu wàcce la moom alquran lu nu wàcce la muy lu nu wàcce moom alquran fu mu jugee min rabbil izzati jalla wa ala mu ngi jugee ci borom bi nga xam ne moom mooy aji tedd moom mooy aji màgg mooy tanzilun lu nu wàcce la arrahim bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne moom mooy aji yërëm ëllëg yowma xiyaam al azizi kay aji tedd kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñu kàddu di ñaan borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne jub na ci yàllaa ko mbaaxam la yàlla na nu ko bindal suñuy téere yiw waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xew bii la rek tey sàkku tiyaaba wax ne yal na yàlla dafa dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.